لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخنا الختم الكتم أبي العباس مولانا أحمد التجاني ممد القوم وعن كافة أولاده وخلفائه ومقدميه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi seetaan fii ci chaîne Génération Barhama Niass ak fu ma nit di mën a seetaane ci àdduna bi yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel te di leen ñaanal yàlla di gërëm sunu mbokk alxaaji Gay mi nga xam ne moom la ñu janool tey mu ñëw ci daara ji jël si ñu parce que yéene bokk ak ñun jotaay bii nga xam ne moom lañ bëgg a def ñu koy gërëm bu baax te di ko ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala tawfiq ak najaax bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Et bu loolu weesoo nag mbokk mi daf ñu laaj ci fan yi ñu nekk tey diggante fukki fan ak ñaar ci weeru muharram muy weeru tamxarit ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar muy 18 safar diggante date boobu ñu di ko tuddi al ayyaamu at tijaaniya muy fanu tijaan yi wala ayyaamu cheikhina tijaani wala muy fani cheikhna ahmad tijaani. ana lan moo waral loolu buñ ko bëggee tontu nag sunu xel dina dem ci alxatmiyatu ak alkatmiya ak mawlidu cheikh ndax ñetti mbir yooyu ñoo daje ci fan yooyu. ñu ne boo demee ci biographie Cheikhna Ahmad Tijani mu ngi gane àdduna 1150 ci gàddaay ji tombeeg 1737 bi mu dundee nag ba tolloog atum 1214 ci dundam nga xam ne boobu làq na 64 ans juróom benn fukki at ak ñeent loolu di tombeeg 1799 ngeen baal ci at boobu bi maanaam 1799 tombeeg 1214 ci gàddaay gi ci la Mawlaana Cheikh Ahmad Tijaani yéege nag ci maqaama bu koy bi nga xam ne moom la ñuy tuddi alxatmiya mu ngi ko am ci guddi dimanche fukki fan ak ñaar ci weeru muharram muy weeru tamxarit 12 muharram dimanche 12 muharram 1214 tombé 15 juin 1799. léegi nag ci guddi googu la Cheikhna Ahmad Tijaani yéeg ci maqaama bi gën a kowe ci qutbaaniya ci la mujj nekk moom Cheikhna Ahmad Tijaani di al gawsu di al fardul jaami' ba pare nekk na fardul jaami' buñ ne al fardul jaami' li muy tekki ci maqaamaatul wilaaya ci waxiinu suufiyanke yeeg seen xam-xam al fardu mooy kenn al jaami'u mooy ku boole loolu la baat bi di firi. al fardul jaami'u buñ ko waxee li muy firi ci luxa maanaam it martaba bi loolu lay wundu borom day nekk waliyu yàlla boo xam ne mbooleem
li tàqalikoo ci yeneen xeeti waliyu yàlla ci ay may ak ci rek maqaama yàlla da koy dajale ci moom kenn li ñu séddale ñeneen ñi ku ne am ci dara loola nga am nga naw ko lool say ñooñ naw ko lool ñu boole lépp ba mu nekk benn cër ñu jox ko kenn loolu mooy alfardul jaami Seydi Ahmad Tijaani nag ci boobu dat ci la nekk alfardul jaami boo xam ne nag fardun laakal afraad melul ni fardul jaami yi nga xam ne daanañu wéy ci jamono nga xam ne benn fardul jaami ci jamonoom mooy waajoo xam ne wali yi bokkal jamono bi muy dund lañ am lépp buñ ko boolee mooy tolloog lim am moom waaye Seydi Ahmad Tijaan nag fardul jaami'um jaami'i fardaaniyatoom ak jaami'iyatoom mooy ne ba yàlla bindee àdduna ba kera àdduna di tukki képp ku fi waliyu yàlla la yàlla may ci ay may lépp lañ boole def ko muy gennug may ñu daldi koy jox moom loolu mooy maanaam al fardul jaami'u ci Cheikh na Ahmad Tijaan moo tax bàyyi tuddee ko ne wax xaatimatul afraad nga xam ne afraad yi seen may yi li mu rëy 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 mayu Cheikh Tidiane gi bu ñu ko jegee rek day raaf ba mel ni sax loolu musta am Cheikh na Ahmad Tidiane toogoon na ci maqaama qutbaaniya ba mu nekkee abi samghun atum 1200 ci gàddaay gi waaye nag bi mu koy am boobu 50 ans la am loolu boo demee ci rimaax Mawlana Cheikh Alhaaji Omar ibnu Saïd al Fuutiyu Taal radiyallahu anhu nettali na ko jële ko ci sëriñam Seydi Mouhamadul Ghali mu ne Cheikh radiyallahu anhu toog na ci xawsiyatu fanweeri at loolu boo ko seetloo li muy firi mooy ne bi mu amee bi 1200 ci gàddaay gi ci la am 50 ans bu dee mu ngi génn àdduna 1230 te mu toog ci xawsaaniyatu 30 ans kon mu ngi amee xawsiyatoom ci at boobu de fekk nag góor yàlla yi nga xam ne jaaroon na ci ñoom ci jamonoom ñi boromi këshfu ñoom ñëpp doon nañ ko junj lii feeñ ci moom kenn ku ne am na noo waxe ak moom luy tegtale ne yaa ngi koy junj ne moom maqaama bi gën a kowe ci wilaaya moom moo ko jagoo ama rachidin nag muy 1214 ci la jote maqaama bi ay atam tolloog baatu jalaal di 64 mu jote it maqaama bi ci jabalu arafa ca makkatal mukarrama taat moomu wér na ne jëmmi zaahiram génnul faas tukkiwul faas benn yoon waaye yàlla daf koo taxañal suuf si mu seqi ñetti jéego diggante faas ak makkatal mukarram ci dem ak delsi te ba muy dem du joti maqaamu booba ak jotin wu yéeme wam ko jot foofa ca jabalu arafa ak la fa xew dafa ànd ak taalibeem Seydil Haaji Ali Harazim Barrada ci taalib Jawahirul Maani te ñëpp xam ko dafa ànd ak moom ca tukki boobee nga xam ne bi mu ne ko gëmmal sa bët mu gëmm bëtam buñ séqee seeni jéego diggante faas ak jabalu arafa ñetti jéego lañ séqi mu ne ko xippil mu gis boppam ne ñu nga ca jabalu arafa ca Makka ba ñuy delluwaat itam noonu la Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tijaani def ak moom loolu boo demee ci Munyatul Murid junj na ko fa ba muy naan wa fil muharrami gada gawsan rachid xalifatan an il muhaymin il majid utiya zaaka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa guddi googu ca la demee nag di yéeg ci maqaama qutbaaniyatu ba yegg ci maqaamaam bi nga xam ne mooy maqaamu alxatmiya maqaama xatmiya nag buñ ko dee wax laaj na wax ju yaatoo yaatu joo xam ne du xëj ci suñ jotaay bu gàtt bii waaye dinañ ci junj tuuti rek maqaama xatmiya nekkul ne tijaan yi rek ñoo xëy di créer baatu xatmiyatu waaye boo delluwaatee ci suufiyanke yu mag yi ni ki imam Sidi Mouhammad bun Ali at-Tirmizi borom nawaadirul usul min axbaari rasul
moom ci boppam téereem am na téere bu mu bind mu ngi ko tuddee xatmul awliya téere baa ngi nii soriwul mu ngi ci côté bii nii xatmul awliya boobu moom mu ngi bokkoon ci 3e siècle ginnaaw yonentu yàlla Muhammad xoolal kon depuis 3e siècle duñu wax ne tur wi boobu la door a feeñ de mais depuis boobu lañ commencé di bind téere ci affaire yi xatmi yi te Cheikh na Ahmed Tijani mu ngi bokkoon ci 12e siècle léegi xoolal kon diggante 12 ak 12 boo ci génnee 3 ñaata moo cay des 9 kon depuis 9 siècle lu njëkk Cheikh na Ahmed Tidiane di feeñ ci àdduna mu ngi wax ci maqaama xatmi yi kon loolu nekkul wax ju bees yoo xam ne Tidiane rek ñoo ko sos parce que ne ko seen sëriñ moom ndax moom mu ngi génn àdduna moom Tirmizi moomu 320 ci gàddaay te Cheikh mu ngi juddu 1150 ba tey Sidi Muhyiddin Ibnul Arabi al-Xaatimi wax na ci xatmiyatu te moom mu ngi bokk ci 600 mu ngi génn àdduna 638 ci gàddaay ji téereem bu ñu wax al-Futuhaatul Makkiya mooy téere bu mag bu nekk ci ginnaaw ci kaw noonu Futuhaatul Makkiya boobu wax na ci lu yaatu ci ay bërëb yu wuute ci biir livre bi mais am na téere bu mu taalif spécial ci maqaam bu tuddi ko Anqaa wa Maghrib fi xatmil awliyaa wa shamsil maghrib junj na ci jeexitalu téere boobu di Anqaa ne dàkkentali borom maqaama bii mooy Abul Abbas maanaam wali yàlla woowu nga xam ne moom la ñuy sàkku ñëpp bëgg a xam mooy kan moom mu ngi dégg nga ñu ngi koy dàkkentale Abul Abbas te Abul Abbas képp ku tudd Ahmadu saw dàkkental lay doon muy wane ne kon moom junj na sax ne kooku Ahmadu lay tudd waaye itam Abul Abbas lañ koy dàkkentale mu dal di junjaat ne wa chanaq baatu chanaqun muy atum juddu xatmul awliya mu ne 1150 lay doon werante amut ne ñaari mandarga yooyu dëppoo nañu ak Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ci lu amul benn werante ni ki noonu al imam abul mawahib Sidi Abdul Wahab bun Ahmad bun Ali al-Sha'rani muy imaamu Sha'rani mu siiw mi kooku mu ngi génn àdduna 973 wax na ci téeréem al yawaqid wal jawahir fi bayaani aqaid al akabir lu yaatu ci affaire yi xatmiya comme Seydi Abu Salim al Ayashi borom ar-Rihla al Ayashiya wax na lu yaatu ci xatmiya ci téeréem boobu la ni ki noonu Cheikh Mouhamadul Yadali ad-Daymani ci téeréem boobu ñuy wax az-Zahabul Ibriz fi tafsir kalamillahi al-aziz bi muy tafsir suratu nuur ni ki noonu boo demee ci aarif bu mag bi ñuy wax abil mawahib ash-Shadhali Sayyidi Jamaluddin Muhammad mu ngi génn àdduna 800 ci gàddaay gi kooku itam indi na lu yaatu ci mbiru xatmiyatu ci téere bu ñuy wax qawanin wa xikamil ishraq ila kaafati suufiyati bi jamii al afaq mais boo demee ci Cheikh Salim bun Sidi Ahmad bun Cheikhaan Baal bi mi génn àdduna 864 am na téere bu mu tuddee Shaqul Jayb fi maarifati ahli shahadati wal ghayb waxtaane na fa mbiru xatmiya boo demee ci Cheikh Murtada az-Zubaydi ci chara bim chara qaamus muy taajul arus wax na fa dara ci mbiru xatmiya boo demee ci Cheikh Fayruz Abadi al-Kabir ci téeram bu ñuy wax al aqaid te moom mii moo taalif téere bu ñuy wax al qaamus muy dictionnaire arab bi gën a mag dégg nga moog lisaanul arab moom mii moo taalif benn bi moom it bind na ci xatmiyatu ci aqaid yooyu nga xam ne moo ko taalif Cheikh Abdul Karim bun Ibrahim al Jili wax na ko ci insaanul kaamil ni ki noonu Sidi Abdourahman bin Cheikh Abdul Qadir al Fasi ci téere bu ñuy wax Miftaahu Shifa waaye ni ki noonu Sidi Ahmad bun Ali al Manjur al Miknasi wax na ci ni ki noonu Sidi Abdul Ghani an Nabulusi wax na ci waaye itam ku ñuy wax Sidi Ahmad bun Rumh az-Zubaydi wax na ci waaye boo demee itam ci Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti mi nga xam ne daanaka mën nañu ne moo mujj
ndax moom mook Cheikhna Ahmad Tijaani ñoo bokkoon benn siècle bu ñuy dund bokk benn jamono wax na ci mbiri xatmiyatu ak kadmiya ci téere bu ñuy wax at-taraa'if wa talaa'id fi manaaqibi al-waalidati wal waalid doomam Cheikh Sidi Mouhamadul Khalifa al Kunti moo ko doon laaj dara ci jamono ji mu doon dund mu ne ko jamono jii kat boo gisee mu am ngëneel xaatimul awliyaa yi ci jamono ji lay dund loolu Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti moo ko wax ci téere doomam at-taraa'if wa talaa'id fi manaaqibil waalidati wal waalid ni ki noonu itam maqaama bii di xatmiya bëri na ay góor yàlla yoo xam ne woote woo nañu ko pour rek won la ne mbir la moo xam ne mu ñu xam la ku ko xamul rek dafa fekk na saaw ñaay dafa yaatuwut am na ñoo xam ne wooteel nañ ko seen bopp am na ñoo xam ne ñeneen lañ ko wooteel Sidi Muhyiddin Ibn al-Arabi al-Hatimi nii ñuy doon waxtaane sànq moom njëkk na ko wooteel boppam ba yàgg mu daal di cay génn waaye ba mu ci génnee nag xam nga xabaar nit mën naa wax benn wax saxal dara ci boppam gannaaw gi mu dàqaat ko ña déggoon saxal bi te dégguñu dàq ga dañuy continuer ca saxal ña dégg dàq ga nag bu boobaa ñoom buñ déggee ku koy saxalal loola danañ ne ah moom kat dàqoon na ko ci boppam Seydi Muhyiddin Ibn al-Arabi al-Hatimi loolu daf ko dal ci xatmiya wooteeloon na ko boppam yaakaaroon na ne moom la waaye gannaaw gi wax na lu leer ndax dafa gént ñuy tabax kaaba gi birig wurus birig xaalis ala kulli xaal ba mu des bërëbu ñaari birig ci gént gi mu nekkat ñaari birig yu mottali tabax bi mu xëyee mu wëy aw wëy wane ne mooy borom maqaama bi binaa xatama allahu al-wilaayata fantahat ñaari bayti la bi mu ko waxee nag nee na mu dégg benn haatif buy wax ak moom te ko laysa laka maa zananta wa tamannayta li ngay jortu di ko mébét moomoo ko innama huwa li waliyin fi axiri zamani laysa waliyun akramu ala allahi minhu waaye am na wali wuy ñëw ci mujjug jamono benn wali yu gënu koo tedd fa yàlla kooku moom maqaama kooku mu ne wër naa ko ci xëy bu ba sonn pour ma gis ko waaye xetam sax foonu ma gannaaw gi nag la ko yàlla kashful ndax aarif billahi bu dee dafa nekk aarif te rekkiwuñ ko bés bu ñëw rek ci ay fanam mooy gën a koy bésam bi wéy ndax yàlla suñ boroom daf koy may taraqi day yéeg di gën a xam di gën a jege bi mu gënee xam gën a jege nag ci la dem ba xam xatmul awliyaa yi mu wax juróomi màndarga yoo xam ne dund naa ñaari ci anqa umuriba fi mu ne dàkkentalu borom maqaama bi abul abbas lay doon ba noppi ne at mi muy gane àdduna chanaqun lay doon muy 1150 waaye mu tegaat yeneen ñetti mandarga ne moom de Faas lay dëkk moom itam bokk na ci ñi gën a tedd ci arab ñi aw askan te xam ngeen ne ki gën a tedd askan ci arab yi mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te Cheikhna Ahmad Tidiane sëtam la boo xam ne ñaar fukki maam ak ñeent moo dox seen diggante waaye itam moom mu ne dañ koo nattoo ay diingatkat ay contrekat nga gis ne tariqa Tidiane ak Cheikh Ahmad Tidiane mi sëriñu tariqa bi waaye sax ak mbooleem koo xam ne am nga cër ci tariqa bi yàlla dina la nattoo ak ay diingatkat yoo xam ne dañ lay diingat di la noonu di la xeex ci boor bu nekk bu ko defee tariqa Tidiane diingat yi ñu koy diingat ak contre yi ñu koy contre te lépp ci tariqa bi dëppook alquran ak sunna day tegtalee ne mandarga yooyee ñu waxoon ci ak feeñam ne mooy borom maqaama xatmiya dëgg la ndax képp ku koy diingat jàpp nga ne yaa ngi koy xeex mbaa yaa ngi koy yàqal waaye fekk yaa ngi koy gën a dëgëralal di ko gën a saxalal téye ko moo tax borom xam-xami tariqa bi sax dañu ne at tijaaniyatu tatagazza bil inkar tariqa tijaan mu ngi dunde ci diingat li muy bañ mooy nga ne du fi amee waaw kon loolu itam leer na ci maqaama Cheikhna Ahmad Tijaani ci Seydi Muhyiddin Ibn al-Arabi al-Hatimi muy loo xam ne wax juñ wax la ci Hatimi ba muy wax jooja ak bi Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu di gane àdduna nekk na juróomi téeméeri at ak juróom fukki at ak juróom nga xam ne loolu dëgg-dëgg diir bu sori la 5 siècle et demi yu tegal juróomi at
loolu kon bari na lool loo xam ne wax na ko junju marta maqaama yi mu mel ni mbubb la mu ñu ñaw ba pare rek te ne borom maqaama bi rek moo koy sol mu yem ci moom képp mais keneen ku dul moom bu ko solee rek da koy ëpp. léegi nag ku ñuy wax Seydi Ali Wafa di xutbu bu mag ci Misra wooteeloon na ko baayam Seydi Mouhamad Wafa ñoom it ñu am may lañ imaamu Shaarani nettali na seen mbir dégg nga waaye imaamu Shaarani ba mu ko nettalee ni dañuy woote xatme yi daf koo tawil ne waaye dëgg-dëgg xatmu bi bu ñoom. Seydi Mouhamad bun Souleymane al Jazuli al Simlali ki taalif téere bi ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat muy téere bu siiw ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu génn àdduna 869 ci gàddaay bi moom moomu borom Dalaa'ilul Xayraat woote na maqaama bi. ni ki noonu Safiyuddin al Qashaashi te mu siiwee dégg nga Ahmad bun Muhammad bun Yunus tam dëkkoon Madinal Munawwara génn àdduna 1071 ci gàddaay gi borom Rihlal Ayaashiya nettali na ci moom ne doon na woote xatmiya. góor ñi woote xatmiya bëri nañ Seydi Mouhamad Ousmane al Mayraghini borom tariqa bi ñuy wax al xatmiya muy tariqa bu tasaaroo ci Misra ak Soudan ak Éthiopie. ni ki noonu Seydi Abdullah bun Aboubacar bun Abdourahman al Aydarous al Habashi kooku itam waa Habash la waa Éthiopie la mais en même temps Yaman la mu doon toog kooku mu ngi génn àdduna 865 ci gàddaay gi. Seydi Moustapha bun Kamaluddin al Bakri al Khalwati kooku 1162 la génn àdduna kooku ku jege Cheikh Tidiane la ndax moom mooy sëriñu Cheikh Mahmoud al Kurdi mi nga xam ne sëriñu Cheikh Ahmad Hafnawi mi nga xam ne mooy sëriñu Cheikh Mahmoud al Kurdi mi Cheikh dajeloon. Seydi Ahmad al Farouqi al Sarhandi al Hindi kooku waa Inde la moom woote woon na maqaama bi. Seydi al Kabir bun Ahmad al Kattani ci waa Faas la woon ci shurafa Kattani yi moom it mos naa woote maqaama xatmiya. ni ki noonu Seydi El Hadji Ahmad bun Mas'ud al-Shawi moom it mos naa woote maqaama bi. ñii lenn lañ ci góor yàlla yi nga xam ne woote nañu maqaama xatmiya. ñële ma tuddoon ay góor yàlla lañ yoo xam ne saxal nañu ne maqaama xatmiya lu am la. kon nga gis ne xatmiya kat nekkul baat bu bees boo xam ne dañoo xëy rek ñu ne tijaan yi ñoo ko créé takkal ko seen sëriñ. li wér nag te sax mooy maqaama la boo xam ne yàlla nga ko jagleel Mawlana Cheikh Sidi Ahmad Tijani ndax moom wér na ci mboolem ñi ko jege woon ak sahabaam yi ne moom moo xabaar bu wér xabaar boo xam ne kenn mënu koo taawil mu ne leen sayyidul wujud muy maamam yonentu yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallama moo ko xabaar ci yeewu ne ko moom Cheikh na Ahmad Tijani mooy alxaatimul muhammadi moo ko wax bi nga xam ne xam nañ ko ca mbooleem laqtaab yi ak siddiqiina yi yonent bi ne ko itam maqaamaam benn maqaama nekkul ci kawam ci kaadaru wilaaya. taalibe Cheikh Tidiane bi ñuy wax Mawlana Ahmad al Wadghiri as-Sajalmasi te mu siiwe al Fillaali kooku bokk na ci ñi nga xam ne bi Cheikh na Ahmad Tijani waxee loolu daf ko ñaan Cheikh dicté ko ni ko yonent bi waxe ne mooy borom xatmiya ak ngëneel yi nga xam ne moom la borom maqaama bi am na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko Cheikh na Ahmad Tijani dicté loolu Cheikh dicté ko mu daal di koy bind moom mu daal di koy bind mu nekk benn taqyid boo xam ne Cheikh Ahmad Sukayri toxal na ci lu bëri ci kashful hijab comme ni nga xam ne Mawlana Cheikh Umarul Fuuti toxal na ci lu bëri ci Rimah moom loolu di wane ne kon Cheikh na Ahmad Tijani sax wooteelu ko boppam donte moom la waaye gannaaw ba mu amee ndigal ci maamam yonentu yàlla Muhammad yonentu xamal ko ne yow mii yaay borom maqaama bi digalal say taalibe looy xaar ca la door a jóg nag feeñal loolu waxtaane ko ba mu ko waxee itam ba ni mu génne àdduna mosta wax ne damaa juumoon wala damaa màndi woon ci leer yi taalibeem yi nga xam ne itam jëlee nañ ko ci moom amu ci kenn koo xam ne gannaaw gi am nga ci benn werante kon woote bu wér ci ne diw mii lii la
bi ci Cheikh na Ahmad Tidiane am ci maqaama xatmiyatu amul benn góor yàlla bu ko am ku dut moom maqaama xatmiya nag firiwul ne borom moo di aaxirul awliyaa moo mujj ci wali yi firiwul loolu maanaam mooy annahu jamaa jamia ma tafarraqa fi gayrihi min al awliyaa min al maratibi wal maqaama mooy ne borom maqaama xatmiya dajale na mbooleem la tàqalikoo woon ci kudut moom ci wali yàlla yi la tàqalikoo woon ca ñoom ci ay martaba ci maqaama loolu daje na ci moom comme ni ñu ko waxee woon ca njàlbéen bi waaye ba loola amee ba pare dafa dolli nag ca kaw la ñu am ay ful yoo xam ne dañ koo ful ba mu jot martaba bi gën a kawe ci wilaaya te itam kenn du bokk ak moom ci maqaama boobu kenn ci wali yàlla yi du bokk ak moom maqaama boobu du ña jiitu du ñu mujj du koo xam ne mbiram màgg na du koo xam ne mbiram ndaw na te itam amul benn wali yu yàlla buy feeñ ci jëmmi feeñuwaay bi nga xam ne feeñ na ci moom ci biir géewu wilaayatu moom xatmul awliya lii mooy alxatmul muhammadi bi nga xam ne moom la ñuy tuddee as sirrul ilahi al azali al abadi mbootum yàlla mi nga xam ne ko jug azal la di ko jug ëbët di abul anwar wal asrar dégg nga abul xayraati wal barakaat abul fuyudaati wal futuhaat kooku mooy kan Mawlana Cheikh Seydi Ahmad bun Muhammad al-Hasani at-Tijani radiyallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. pour na nga dégg loolu da ngay xam ne wilaayatu ñaari xaaji wilaaya la wilaaya gu feeñ moom la ñuy tuddee al wilaayatu sugra ak wilaaya gu nëbbu moom la ñuy tuddee al wilaayatu kubra léegi nag wilaayatu sugra moom la ñu naan al wilaaya al muhammadiya al zahir mooy wilaaya yonentu yàlla muhammad gu feeñ gi googu moom mooy wilaaya gi nga xam ne ñooñu tasrif yi ñoo ko moom maanaam képp koo xam ne day soppandiku ci zahir wilaaya googu mu ngi tàmbalee ci sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam jeexe ci Seydina Hasan ibnu Ali ngir niru jim niru maama wilaayatu googu ak wilaaya la googu dafa bokk ci biir wilaaya ndax yonent bi amul genn wilaaya ay wilaaya la ràngoo yoo xam ne ñoom ay mbubb la yum sol doora nag ràngoo mbubbum nubuwatu doora ràngoo nag mbubbum risalatu moom yonent yàlla Muhammad léegi nag ci biir wilaaya yi nga xam ne ràngoo na leen am na ci bu ñuy tuddee al wilaaya al muhammadiya zahir googu nag moom la gàlloon Seydina Aboubacar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali ba ci Seydina Hussein léegi nag wilaayatu googu dana feeñaat ci ku ñuy wax imaamul mahdiyul muntazar ndax moom itam dafa niroog yonent bi ndax turam ak turu yonent bi ñooy niroo Muhammad lay tudd turu baayam turu baay yonent bi lay doon mooy Abdullah te itam ci ahlul bayti lay bokk képp koo xam ne bokk nga ci wilaaya googu yow yaay al wilaaya al muhammadiya al zahira ñi ci bokk nag ñëpp ku dul mahdi yu yow boo ko amee mboolem xeeti wilaaya yëpp da nga leen dajale bi nga amee wilaaya googu yeneen wilaaya ci des itam yaa ngi ko amaale wilaaya al kubra nag moom mooy al wilaaya al batina moom ci boppam la ñuy tuddee al wilaaya al muhammadiya al batina wilaaya googu wilaaya yonentu yàlla muhammad la mais bu baatin la bu nëbbu la googu nag dafa séddaliku ñaari xaaj am gu ñu wax al wilaaya al muhammadiya al batina al amma wilaaya yonentu yàlla muhammad ko jug yonentu bi bu nëbbu gi nga xam ne dafa matale ak wilaaya al muhammadiya al batina al xaas wilaaya guy ko jug yonentu yàlla muhammad gu nëbbu gu ñu jagle gee dafa matale gi dañ koo jagle gi nga xam ne dañ koo matale mu ngi tàmbalee ci Seydina Adama Abul Bashar di jeexe ci Seydina Isa ibnu Maryam ndax maam Adama itam ni mu nekke woon yonent noonu la nekke woon itam di waliyu
waaye nag mu ngi feeñoon ci wilaya al muhammadiya al batina al amma moom Adama abul bashar. wilaya googu nag mu ngi jeexe ci yonentu yàlla Isa ibnu Maryam bés bu feeñee ci mujjug jamono nga xam ne alquran wax na ne dana wàcc deewul ba tey dana wàcc. bu Isa wàccee boobu jamono du nekk ab yonentu wali yu lay doon te itam bu boobaa ci wilaya al muhammadiya al batina al amma lay bokk te bu xasee ba faatu wilaya googu dafay jeex dootul am. borom suufiyanke yi ñu ngi layali loolu ci waxi yàlla ji muy wax ci alquran ci suratu ali imran inna mathala isa inda allahi ka mathali adam. wilaya googu ku ci bokk la tàmbalee ci aadama ba wàccu ko isa da nga doon wëli yu waaye doo am tariqa bu bees boo xam ne da nga mën a yeggale nit ci yàlla. wilaya ak ñaareel gi nag moo di al wilaya al muhammadiya al batina al xaasa googu mu ngi bàyyeekoo ci sayyidul wujud mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jeexe ci ki nga xam ne mooy xatmul muhammadi al akbar kooku mooy dégg nga Seydina Ahmed Tijani radiyallahu anhu. loolu itam mu ngi junju ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا لا يجوز في سورة التوبة دنگا gis ne mu ngay jundu dégg nga wilaaya gi bàyyikoo ci yonentu yàlla Muhammad di day tamit ci Cheikh na Ahmad Tijani mi nga xam ne mooy alxatmul muhammadi. ndax boo xoolee ci biir laaya ji am na ci baat boo xam ne boo ko xisaabee moo lay jox turu yonent bi ak turu Cheikh na Ahmad Tijani. képp koo xam ne nag am nga bile wilaaya la tàmbalee ci yonent bi ba ci feeñuk Cheikh na Ahmad Tijani ñooñu ñooy ñi am alxatmu fil qutbaniyati. ku dugg ci wilaaya gi rek yow li nga am mu ngi tudd alxatmu fil qutbaniyati. bu boobaa boo amee alxatmu fil qutbaniya ku ko am da nga am tariqa bu bees bu yeggale nit ñi ci yàlla ku ci sóobu rek yegg yi. ñoom wali yooyu nag mi ngi feeñ li tàmbalee ci jamono yonent bi ba feeñu xatmul akbar wali yu mag yooyu nga xam ne dañu am tariqa yu bees. waaye xatmu bu mag bii nga xam ne mooy alxatmul muhammadi al akbar bokkul ak xatmul qutbaniya. alxatmu fi qutbaniya imaamu Shaaraani dafa ne téeméeri at yu nekk kenn nit ci góor yàlla yi moo ciy yegg. waaye nag alxatmul muhammadi moom bi ñu bindee aadama ba kere bufte ga di wal ci jamono jooju yëpp benn wali yu rek moo ciy doon alxatmul muhammadi al akbar te kooku mooy Cheikh na Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. borom maqaama boobu mooy tëbb mboolem wali yàlla yeeg aarifina billahi donte xamuñ ko. am na sax ñoo xam ne ci moom la ñuy tëbboo waaye duñ ko xam. mën nañoo askane seen tëbb ci beneen waliyu mbaa sax ñuy oote ne ñu ngi naan ci yonentu yàlla Muhammad mubasharatan te yëguñu ne ndekete yoo ñu ngi naan ci xatmul muhammad yi moomu nga xam ne mooy Cheikh na Ahmad Tijani. moom mooy ki nga xam ne mboolem lu wali yàlla yi am na ko ba pare am lu ñu amut ñoom. ci gàttal daal moom ni mu mel ci biir waliyu yàlla yi mooy ni yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mel ci biir yonentu yi. moom la ñuy tudde xatmul xatmi di ko tudde sirru sirri di ko tudde aynul ayni di ko tudde xaybul xaybi. tur yooyu yëpp dañ koy junjee borom maqaama alxatmiya maanaam mbootum mbóot mi jëmmi jëmm ji dégg nga kumpay kumpa gi. moom maqaama boobu nag ab martaba la ci biir daaira qutbaniya ndax qutbaniyatul uzma benn martaba la bu tudd qutbaniyatu ku ci dugg rek danañ la tuddee qutbu. waaye nag dafa am côté bu jege ak côté bu diggu doomu ak côté boo xam ne dafa kowe. côté bi nga xam ne mooy bi diggu doomu ku ci dugg mën ngaa dem ba nekk qutbu zamaan ci sa jamono. côté bi ci digg bi mooy alxatmu fi qutbaniyati ku ci dugg yow yaay ñooñu ma lay wax ne mën ngaa am tariqa bu bees. waaye nag njobbaxtali qutbaniya nag moom la ñuy wax xatmul xatmi boobu nag mooy maqaama Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu.
alxatmu fi qutbaaniya nag bi mu ñëwee dafa jeexal boobu léegi nag kenn dootul am maqaama bi lu dul nga donn Cheikh Tidiane waaye nag bàyyi na fi maqaama bi nga xam ne mooy maqaama bu njëkk bi ci qutbaaniya muy nekk qutbu zaman ba tey jii qutbu zaman dafay am loolu moo di li aju ci maqaama xatmiya ci tënk li nga xam ne Cheikh na Ahmad Tidiane yeggoon na ci fukki fan ak ñaar ci weeru muharram li nga xam ne mooy katmiyatu digganteem ak xatmiya boo ko dee seet weer la ak ay fan ndax dat bi mu jotee at mi mu jotee xatmiya ci at moomu la jotee katmiya waaye nag diir bi soriwul du ci benn weer mais ci weeru tamxarit ak weeru safar wax naa la 12 muharram ci la jote xatmiya foofu nag ñu bëri dañuy jàpp ne 12 muharram boobu du xatmiya mu ngi fa jote al qutbaniyatul uzma wala mu fa nekk al fardul jaami waaye li leen di nax mooy yëguñu ne xatmiyatu martaba la ci qutbaani yi maanaam bu fekkente ne wax nañu ne jot na ca al qutbaniyatul uzma rek lañ ca jublu dëgg-dëgg moom moo di xatmiyatu bi te loolu mooy li gën a wér donte ñu bëri déggewuñ ko noonu amaa nag li nga xam ne mooy weeru safar wi di 18 safar muy tolloog 1214 nekkoon bésu altine 18 safar 1214 ci la Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu jote woon maqaama bi ñuy wax alxatmiya alkatmiya katmiya boobu mu ngi ko jotoon ci date boobu tombeeg le 21 juillet 1799 miladiya ginnaaw weer ak juróom benni fan moo dox diggante xatmiyatu ak katmiya ba mu ñëwee nag dal di toog ci maqaama xatmiyatu nga xam ne mooy maqaama boo xam ne yàlla dafa nëbbu dëgg-dëggam walis mboolee mbindeef yi ku dul yonentu yàlla Muhammad muy maqaama bi gën a kowe te gën a xejj nga xam ne maqaama boobu dara féetiwu ko kaw ci maqaamay aarifina yi ak siddiqina yi lu dul rek maqaama saxaaba yi dara nekkul ci kaw maqaama saxaaba yi ci ngëneel lu dul maqaama lanbiyaa yi lii la borom Muneetul Murid di junj ba muy naan wa baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi al azizi al muntaqa loolu mooy lan maqaamihi al maktuumi an kulli al wara siwa nabii maa waraahu wara xutbul maktuum maanaa borom maqaama katmiya ni xutbu yi mel ak moom mu ngi mel ni aamatu naasi ni ñu mel ak xutbu yi nit ki nga xam ne ab xutbu la ni muy rawee nit ki nga xam ne du xutbu aam la boo xam ne daanaka amul benn maqaama ci cër yi wàllu yàlla nga xam ne diggante xutbaaneetu ak dégg nga maarifatu diggante nit ak maarifatu billaahi rek kenn xamul ñaata xijaab ñoo fa dox diggante bu mu nekkee aarif billaahi itam ba kere mooy nekk xutbu kenn xamul ñaata xijaab moo fa dox léegi nag diggante boobu distance bi gudde noonu ci diggante aam bi ak xutbu bi ni ñu rawantee noonu la Cheikh na Ahmad Tidiane rawee xutbu yi mu mel ni xutbu ci boppam bu taxawee ci kanamu Cheikh na Ahmad Tidiane day mel ni ab aam bu taxaw ci kanamu xutbu loolu mooy boo leen di comparer ñoom ñaar ni ki noonu bokk na ci junj yi ñuy wax ne xutbul maktuum yàlla may na ko ko mooy ne yàlla dana ko defal te jalli ci benn gendeek téeméeri junni te jalli dégg nga muy millions yi te jalli yoo xam ne te jalli bu ci nekk la mu làmboo naag la waa aljanna làmboo lépp millions yi yoon loolu ci benn gendeeku benn seconde bu nekk te nag moom xutbul maktuum ci benn xef boobu te jalli yooyu yëpp benn bu ne dana jàkkaarloo ak moom ci génn jëmmam ji la mu laaj
ci ñu fuglu ko ak la mu laaj ci ñu jëflante kook moom mu jëflante kook te jalli ko loolu defe naa ne day dem ba xel du ko mën a qiyaas mbaa mu jàpp ko loolu moo tax Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu mbir la moo xam ne martabatun batiniya fala yudriku ahadun haqiqatahu illa rasulullah maanaam martabaam bi martaba bu nëbbu la boo xam ne kenn du xam dëgg-dëggam ndara yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi nag maqaama xatmiyatu bi weesu maqaama katmiyatu bi nag mooy njob boxtalu maqaama katmi moo tax ñaari maqaama la yoo xam ne ki leen moom kenn la waaye dañoo xaw a wuute bii moom mooy njaal beeni maqaama xatmiyatu bee mooy njob baxtal la bu ko defee nag moom Cheikhana Ahmad Tijaani wa radiyallahu taala anhu wax na ne xilaafatul uzma qutbaani ci bopp mooy al xilaafatul uzma rek anil xaq nee na qutbu mooy ki nga xam ne moo wutu yàlla ci loo xam ne tënkuñ ko utaluñ ko frontière ci mboolem ay mbindeefam mu ne qutbu yi nag dañoo rawante ci boobu maqaama léegi nag qutbu yooyu ka ci gën a koy daraja mooy ku ci yegg ci maqaama xatmul maqaamaat léegi nag xatmul maqaamaat boobu ña ca yegg ay benn la waaye ñoom ñi egg ci xatmul maqaamaat ka ci gën a koy mooy al xatmul akbar te mooy xatmul wilaaya al muhammadiya kooku mooy Cheikh Sidi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu maqaamaam boobu mu ne yonentu wax na ko yaqazata ne ko benn maqaama féediwu ko kaw ci maqaamay maarifatu billah te itam yonentu wax na ko ne moom bépp faydu bu bàyyi ko ci jëmmi yonentu yàlla muhammad 124 000 prophètes yi ñoo koy aw bu ñu awoo fuyudaat yooyu yëpp nag day dajawaat nekkaat benn faydu jëmmam ji daal di koy aw moom Cheikh Sidi Ahmad Tijaani xam nga ne loolu màgg na màggaay boo xam ne yàlla rek moo ko xam Cheikh na Ahmad Tijaani nag maqaamu boobu làmboo na ko diir bu yàgg te wonu ko taalibeem yi lu dul ay benn rek daanaka am na maqaama bi toog lu war a jege fukki at dégg nga mu door koo siiwal bi mu jotee maqaama xatmiya bi ci dat bii jël na ko nag woon ko ba mu ko amee rek xamal na ko lenn ci ay taalibeem waaye mu ne leen na ngeen ko noppiwaale ba ñu toogee nag ba toog lu tolloog fukki at gannaaw bi mu amee maqaama bi la am ndigal ci maamam yonent bi pour mu xabaar ko taalibe yi ci la ko door a xabaar guddi gi nga xam ne ci la njëkk waxtaane maqaama bi guddi googu dafa toog rek ne ana Seydi Mouhamadul Ghali nit ñi di woo nit ñi di ko wër di ko woo ana Seydi Mouhamadul Ghali comme kilifa bu wootee bi mu teewee ci kanamam Mawlana Cheikh ne ko sama ñaari ndëggu yi teg naa leen ci doq képp kuy waliyu yàlla loola ba mu ko waxee ñaari ndëggu yi lam ci jublu mooy ñaari maqaamaam yi muy xatmiyatoom ak katmiyatoom maanaam sama ñaari maqaama yi ñoo tiim maqaama yi mbooleem waliyu yàlla yi comme ni nga xam ne nit ku taxawoon ci kaw baati nit ñi nga xam ne nit ni mu foore ak ni mu teddee ki la noot ba yëg ci sa kaw baat kooku not na la loolu kon kinaaya la ci waxinu arab waaye lam ca jublu woon mooy wane ñaari maqaamaam yi xatmiyatu ak katmiya léegi nag Sidi Mouhamadul Ghali radiyallahu anhu daana tontanteeg moom ngir cheikh mayoon na ko loolu mais ci teggin nag daawul xëccoog moom wala weranteeg moom mais ci dal Sidi Mouhamadul Ghali dal di ne ko yow sama sang bi ndax yaa ngi ci xaalatu saxwi wal baqa xaalu wuri nga nekk akuk des wala dangaa nekk ci xaalu mandi akuk jeex loolu di dal aarifina billahi Mawlana Cheikh Sidi Ahmad Tijaani ne ko maa ngi ci wuri maa ngi ci des maa ngi ci xel mu mat sëkk walillahi alhamd Seydi Mouhamadul Ghali ne ko yow sama sang bi ana looy wax ci waxu Seydi Abdul Qadir al Jeylaani ba mu ne sama ndëggul yi teg naa ko ci baatu képp kuy waliyu yàlla ndax Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani ñoom ak ñoom Xasanul Basri ñoo ak ñoom Imaamul Busayri demoon nañu ba fóon maqaama xatmiya mais biñ ko fóonee te jalli bi daf leen a not ñu daal di delluwaat gannaaw dégg nga
moo tax moom am na ci banaan sama benn ndëggu bi ndax fóon na maqaama bi waaye nag comme jotul maqaama bi ba mët sëkk te lay ànd ak moom jotu ko moo tax mu ne benn ndëggoo moom Cheikh Abdoul Qadir léegi nag Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tijani ne Sidi Mouhamadul Ghali Cheikh Abdoul Qadir sadaqa wax na dëgg de waaye nag kaana yaani ahla asrihi waa jamonoom la ci jublu woon kat ba muy wax loola wali yàlla yam bokkaloon jamono la doon wax ne benn ndëggoom bi teg na ko ci seen baat waaye man nag man Cheikh damay naan qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillahi taala min ladun aadama ila nafxi fi suur sama ñaari ndëggu yi man Sidi Ahmed Tijani radiallahu anhu teg naa ko ci baatu képp kuy waliyu yàlla ba ñu bindee Adama ba kere ñu yool bu teg Seydi Mouhamadul Ghali nekkoon yow sama sang ana nag looy wax bu keneen waxee comme li nga wax sa gannaaw Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiallahu anhu ne ko kenn du ko wax sama gannaaw dégg nga Seydi Mouhamadul Ghali ne ko yow sama sang bi ndax xataloo ci yàlla lu yaatu ndax yàlla mënta ubbi aw waliyu jox ko ay faydoo ki tajalliyaat ki maya ki maqaama lu ëpp lim la jox Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ne ko balaa qaadirun ala dalika wa akthara minhu sama borom mën na loolu te mën na lu ko raw walakin laa yafaaluhu li annahu lam yuridhu mu ne waaye du ko def ndax nammu ko dégg nga mu daal di koy tontu bu ànd ak laaj ne ko alam yakun qadiran ala an yunabbia ahadan wa yursilahu ila alxalqi wa yuctiyahu akthara mimma aata sayidana muhammadan sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ndax yàlla man toona solo keneen dal di koy yónni ci mbindeef yi jox ko lu ëpp lim jox sayidina muhammad yàlla man na ko wala manu sayidi muhammadul Ghali ne ko ah kay walakinahu taala la yafaluhu mu ne ko waaye yàlla nag man na ko waaye du ko def ndax lii la programme ci azal li annahu ma aradahu fi l azal cheikh ne ko wa hada mislu daka ma aradahu fi l azal walam yasbiq bihi ilmu mu ne ko lii itam noonu la mel suñ borom nammul ci azal ne dana am waliyu yàlla buy feeñ sama gannaaw man Seydi Ahmed Tidiane di ma seen waxuma laak di ma jege waxuma laak di ma dab waaw kay loolu nag mooy njaal beeni waxtaan woo xam ne Cheikh na Ahmed Tidiane feeñal na ko ci maqaama xatmiya ak katmiya lii mooy première boo xamante ni feeñal na ko jëhran waaye lu jëkk loolu lenn ci taalibeem yi rek yu mag yi lay waxal won leen li ko yàlla may dégg nga mu yem ci seen biir ñu koy dund dégg nga bàyyi duñ ko siiwal ngir jamono laajagu ko woon waaye biñ demee nag ba mu am ndigal ci la nag toog te guddi googa wax lii ba mu waxee loola nag te guddi googa nag yeneen wax yu rëy yi ngay dégg yëpp cheikh di ko wax mu ngi ko wax gannaaw bi mu waxee lii radiyallahu taala an mu daal di nag ne leen yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko xabaar ne moom mooy xatmul awliya al muhammadiyin te itam mooy al qutbul maktum noonu la maqaama bi demee nag mooy maqaama xatmiyatu di dem ba nga xamante ne nii ala kulli xaalin yegg na fa nga xam ne yegg na fa moom Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu mayam yu rëy yooyu ko yàlla may dem na ba sax waxtaane ngëneeli taalibeem yi kese ne akaabiru aqtaabi hadihi l umma laa yudrikuuna maratiba ashaabi mu ne xutbu yi gën a mag ci xutbu yi xeet bi duñ jot martabay sama saxaaba yi man Cheikh Tidiane radiyallahu taala xutbu yu mag yi duñu jot maqaamay sama saxaaba yi mu wax itam ne qaala li sallallahu alayhi wa sallam ashaabuka ashaabi wa talaamisatuka talaamisati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ma ne say saxaaba ñooy samay saxaaba say taalibe ñooy samay taalibe wax na ci ba wax ne moom Cheikh radiyallahu taala anhu taabi'una muhammadiyun yanzilu ala kulli taabi'in wala yanzilu alayhi taabi' sama tampon man Cheikh Tidiane mooy tampon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day war ci koo tampon yëpp mais benn tampon du war ci sama koo tampon
bi maanaa loolu mooy tariqaam bi man ngaa bàyyi beneen tariqa ñëw soobu ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane am ca lu ëpp sax la nga amoon fa nga jóge waaye képp ku bàyyi tariqa Cheikh na Ahmed Tidiane dem jàpp beneen tariqa ngir wor ko bu boobaa dootoo amati benn cër ci wàllu yàlla àdduna nag mën nañ la koo xëpp di la jay yaa ngi dégg nga yaakaar ne yaa nga ca waaye nag sa buumu mëdët dañ koy dagg sa leeru imaan dafay fay te itam doo yokk benn cër ci wàllu yàlla loolu Cheikh na Ahmed Tidiane moo ko wax mu ne maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mu ne sax loolu yëpp nag jaglay qutbaaniyatu la jaglay xatmiya la mu ne taabiuna muhammadi kullu man axasa wirdana yanzilu alayhi wa taxsulu shafaatu lahu fi lxiini wa li walidayhi sama tampon man cheikh tampon ngu yonentu yàlla muhammad la sallallahu alayhi wa sallama képp ku jàpp sama werd wi rek da ngay am ramu fasaasa yonentu yàlla muhammad moo lay ramu fasaasa yooyu ay bicharaat la yoo xam ne wax na ko wax na ne kullu shuyuxi axasu anni min ahdi sahabati dégg nga ila nafti fi suuf mu ne mboolem sëriñ si ci man Cheikh na Ahmed Tidiane lañ jële seen cëriñ di nekk ay sëriñ ca jamonoy sahaaba yi ba kër bufte ji wol bi mu waxee loolu nag wax ji dem ci nit yi zahir yi ñu réyal ko ndax ñoom ñu ngi xool jëmm yi te fekk boobu Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane mu ngi junju ruuxu yi ak xaqaa'iq yi calale leen nag mu tàllal baaraamu diggalam ak baaraamu sànnikaayam mooy leen ruuxi wa ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam hakaza sama ruuxu man Cheikhu Tidiane ak ruuxu yonentu yàlla Muhammad nii la mel mu ne ruuxu yonentu bi mooy tëbbu anbiyaaw yi ak rusul yi sama ruugi man Cheikh na Ahmed Tidiane mooy tëbbu aqtaab yi ak aarifina yi ak awliyaaw yi min al azali ila al abad kon yooyu yëpp ay junju la yoo xam ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu ngi ko doon junju gannaaw bi mu feeñalee ne mooy borom xatmiyatu ak kadmiya nag léegi di waxtaane jagle yi yàlla may borom maqaama boobu Sidi Ahmed Abdallawi wax na Sidi Ahmed Sukayri ne ko mos naa dajeeg benn aarif billahi bu am kashfu ca boori Tunis te fekk boobu kooku mu ngi bokk ci tariqa Chadaliya mu daal di waxtaan ak moom ci affaire yi maarifatu billahi ñu xuus ba yàgg waa ji ne ko ana Chadaliyun wa maa dalika fa ana ara al madad alladi yatini innama huwa bi wasitati Mawlana Seydi Ahmed Tijani mu ne ko man dey maa ngi bokk ci tariqa imaamu Chazali waaye nag maa ngi gis ne tëbb mi nga xam ne mu ngi may dikkal mu ngi jaare ci man ci intermédiaire u Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiallahu taala anhu mu tegal ko ci nag ne ko wa kullu man kashafa allahu lahu alxitaa yara dalika iyaana mu nekk te képp ku yàlla muri ab kiiraayam dana gis loolu ci janoo dana ko gis ci jàkkaarloo loolu daal moo aju ci maqaama xatmiyatu ak maqaama katmiya booy xool nag da ngay gis ne fukki fan ak ñaar ci weeru tamxarit muy 12 muharram ak 18 safar boo ko xoolee diggante ñaar yooyu ñaari 18 la 18 moo di tur yàlla bi ñoo xayyu boo ko defee ñaari yoon mu jox la 36 fanweeri pan ak juróom-benn moo dox ci diggante xatmiyatu ak katmiya léegi nag ci biir loolu bala ngay egg ci xatmiyatu nag boo jógee ci xatmiyatu bala ngay egg ci katmiya ci diir boobu ci la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu ganee àdduna ndax boo xoolee at mi nga xam ne ci la gane àdduna moo di 1150 ci gàddaay gi foofu la Cheikh Sidi Ahmed Tidiane feeñe àdduna muy 14 alxames 14 safar 1150 tombeeg 13 juin 1737 date bi ci la Cheikh Sidi Ahmed Tidiane gane àdduna boo ko xoolee bii ci biir safar bi diggante juddug Cheikh Tidiane gi ak katmiya bi ñeenti fan moo ci dox léegi nag diggante xatmiyatu ak juddu gi
fanweeri fan ak ñaar moo ci dox waaye nag diggante xatmiya bi ak katmiya bi fanweeri fan ak juróom-benn moo ci dox am beneen junj bu ci nekk mooy ne bu fekkente ne xool nga weeru muharram bi liñ ci desal 12 la ndax 12e jour ci muharram ci la jot maqaama xatmiya te 12 mooy fukki xaraf ak ñaar yi nga xam ne mooy laa ilaha illa allah waaye boo xoolee bi mu jotee katmiya ba pare 18 safar léegi li des ci safar bi 12 jours la kon ba tey beneen 12 baa ngi noonu weer beneen 12 la ci jiital weer bi mu bàyyi ci 12 kon mu ngi ndar kepp xatmiyatu ak katmiya ci diggante ñaar fukki xaraf ak ñeent muy xarafu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te bu weeru safar wi teru ba am 18 safar mu des 12 ci safar weeru gàmmu teru ñu dem 12 muharram 12 rabiul awwal muy juddu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo jëlee 12 yi nga xam ne des na ci safar ak 12 yi nga xam ne moo tegu ci weeru gàmm muy 24 ba tey muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kooku mooy Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yal nañu yàlla taas ci barkeem yàlla def ñu ay taalibeem ndax bu ñu doonee ay taalibeem danañu am sens ndax cheikhul islam Mawlana Alhaaj Ibrahim Niass maqaamaam yi li muy rëy buy tudd Cheikh na Ahmed Tidiane mu ngi ko naan fa cheikhi l xatmu miawaani fa sama sëriñ kon ku Cheikh Ibrahima Niass wëlbatiku di joxoñ naan la sama sëriñ di ko tagg ba naan ko utilul madha aw aqsir naa guddal tagg wi wala ma gàttal ko waaye fa darkul wasfi laa aqdir jot sa melu dëgg-dëgg manuma ko dégg nga walaw mi'shara washril bar doon di sax sa ngëneel yow Cheikhu Tidiane dañ koo xaajoon fukki xaaj jël benn xaaj ba xaajaat ko fukki xaaj benn xaaj booba rek manuma ko wax ba mu jeex walaw afnaytu azmani donte damaa jeexal samay jamono ci tagg la loolu cheikh al islam moo ko wax mu delluwaat naan ko alaw naa minka atraban ci yow la ñu rawee suñuy maas yow Sidi Ahmed Tijani kon bés bu ñu wéree ne ñu nekk nañ taalibe cheikh danañu kowee suñuy maas maam alhaaji Abdoulaye Niass li muy fort mu ngi ko naan yaa cheikhana Ahmed Tijani yaa amali yaa xayra man warisa nabiya maljaana yow cheikhana Ahmed Tijani yow sama mébét yow mi nga xam ne yaa gën ci képp ku mos a doon yonentu boo delluwaatee ci doomam maam Khalifa Niass mu ngay naan mumiddu aqtaabi ahlillahi ajmaihim minhu lfutuhu li arbaabi lfutuhaati mu ne cheikh xutbu yàlla yépp moo leen di tëbb képp ku am fatxu sa fatxu mu ngi bàyyi ko ci moom loolu nga daal di dem ci sunu maam Cheikh Sidi Hadji Malick li ma bëgg a wax ne boo nekkee taalibi Cheikh na Ahmed Tidiane am nga sens ndax ñii ak seen maqaama yu rëy yëpp bu boobaa yow yaag ñoom yéen a bokk sëriñ daf di nag taalibe yi yemuñ taalibe gi ëppante nañ ni toq ndox ëppante géej li kulli mutaaridin min al buxuri wal awaani waaye teewul nag tuddu taalibe gi moom ñoom ñëpp a bokk tuddi bu boobaa maam Cheikh Seydi Hadji Malick ak maqaamaam yu foor yaag mbaaxam nga yëpp yéen a bokk benn sëriñ boo nekkee taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane doomam yu tedd yi muy sëriñ Babacar Sy muy alxaaji Abdoul Aziz mu baax mi ñëpp xamoon muy alxaaji Mansour Malick bàyyi xalifa bii fi nekk ñoom ñëpp kenn ku ne boo xoolee mbindam buy wax Cheikh na Ahmed Tidiane sëñ Babacar Sy mu ngi ko yaa cheikhana Ahmed Tidiane yaa cheikhana yaa Ahmed Tidiane qutbal wujudi wa nicmatal akwaani maanaa nga dem ci ku mel ni sëriñ Abbas Sall radiyallahu anhu fa nafsu wal qalbu wal maaqulu wal ruuxu wa sirru minni li zaati cheikhi mamnuuxu jël ne sama nafsu sama qalbu sama aqlu sama ruuxu sama sirru lii yëpp may naa ko Sidi Ahmed Tijani xoolal wax ju xóot jooju waaye boo demee ci Mawlana Cheikh Alhaaji Omar ibnu Saïd al Fouti mi nga xam ne mooy cheikhu machaayixi bilaadina mag ñëpp mooy seen sëriñ lu njëkk Cheikh Tidiane moom Cheikh Omar ci boppam wax na ne cëram bi gën a rëy te bi muy gën a yaakaar mooy pas-pas bi ko yàlla may ci Cheikh na Ahmed Tidiane mosta diingat ay mayam ak xam-xamam li muy bëri bëri wilaayam li muy bëri bëri mosta diir mbagg Cheikh na Ahmed Tidiane mosut koo diingat mu ne loolu rek la yaakaar ak mbëggeel gi mbëgg Cheikh na Ahmed Tidiane kooku Cheikh Omar Fouti moo ko wax noonu nag ngay demee yow boo nekkee taalibe Cheikh Ahmed Tidiane mag ñooñu ñëpp yaag ñoom yéen a bokk benn délégation
bu fekkoon ne da ngeen di tukki yéen a bokk benn vol yéenay embarqué ndoo yéenay arrivé ndoo loolu yaakaar naa ne yéenay départ ndoo yéenay arrivé ndoo loolu yaakaar naa ne mbir la moo xam ne vraiment ku am xel ku nekk war nga am xel mu dal ak kóolute ak yaakaar ju rëy ci yoon woowu. te nii ñu waxee Sénégal boo demoon ci réew mu dut Sénégal comme Mauritanie comme Maroc comme Tunisie comme Algérie Libya Égypte nga dugg Mali Ghana Tchad Soudan ngay dem ba fële Nigéria Niger foo mën a dem ci àdduna bi Burkina ñun ni ñu amee ay mag amee ay Cheikh Omar am alhaaji Abdullah am alhaaji Malik am maam Serigne Thiénaba ak ñi mel ni ñoom foofa itam noona lañu amee ay mag yoo xam ne ñoo fay seeni Cheikh Omar ñoo fay seen Seydi Haaji Malik ñoo fay alhaaji Abdullah te ñëpp di njabootu Cheikh na Ahmad Tijaani kon dëgg-dëgg xatmiyatu ak katmiya ñaari maqaama lañ yoo xam ne ba leen yàlla feeñalee la yàlla tawal xeetu yonentu yàlla Muhammad niiru ngëneel ak niiru dégg nga ngërëm mooy tariqu mahdil fadli wa ridwani ussisa bi sunnati wal furqaani al fadlu wa ridwan muy ngëneelal yàlla ak ngërëmal yàlla nga xam ne ngërëmal yàlla mooy yiwu àllaaxira ngëneelal yàlla mooy yiwu àdduna te loolu nag moom la yonent bi ak i saxaabaam doon wut muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari rahamaau baynahum tarehum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana alfadlu wa ridwan boobu ak alsafa wal wafa boobu mooy li nga xam ne moom la xatmiya ak katmiya jural nit ñi defaru jural nit ñi jege yàlla sottil kawnu bi fayda boo xam ne dégg nga dafa labal adduna bi dégg nga def tayu def tashiil dal di taxañ doxu jëm ci yàlla yombal dox bi nga xam ne loo yambare boo góorgóorloo tuuti rek am cër bu rëy fa yàlla lii mooy xatmiyatu ak katmiya kii mooy Cheikh na Ahmad Tijaani yal na yàlla nangul sunu jokk ci moom yàlla musal ñu ci seytaane musal ñu ci képp koo xam ne daf ko woon gannaaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam la